amul dem jàkka ji amul dara xaj yi foofu lañ tëdd bu ñu séenee ab sëriñ ni ab sëriñ ña nga ne daw. xaj yi wax noonu la demee di son yi xaj yi wër na yàlla te sëriñ si nee na bu ñu daan doxantu dañuy ànd ak seeni taalibe maam ni ngeen def di nuyoo si mbedd yeeg yooyu léegi nag nee nañ taalibe yi mënatuñu ànd ak ñoom ndax bu ñu dawee donga yi duñ mën a daw ndax xaj yi duñ def dara donga yi kon ko la ci romb naan na ngeen def bu dëppaatee day sàpp xel da nga koy xàmme dañuy wooga su daw xel yu bari te dañuy soli marakis te xam nga ñoom seen marakis yi tuuti lañ siy sol moo tax ni nii pour nga gisu marakis day yomb kon daal xaj yi bàyyi kii monsieur le maire na taxaw si xaj yi nga xamante ni ñu ngi sonal suñu sëriñ si foofu si Touba di leen dàq nañ bàyyi suñu sëriñ si ñuy dàq ñun amuñu lu dul suñuy sëriñ waaw kon xaj yi nañ xool nuñ leen def bañ jógee Touba wër na yaa xaj yi sonal nañ sëriñ waaye loolu moo tax ñu dàq sëriñ si bàyyi taalibe bi waaw loolu xanaa est-ce que du col gi ñuy sol grand mbubb yeeg wala jàlla bi yeeg wala ni ñuy doxee di jaayu nii xaj yi yaakaar seen kaw lañ jëm wala dolli yi ñu yor wala kurus yi lan la daal man jaaxal na ma mais xaj yi daal sëriñ suy doxantu la ñu bañ a gis léegi nag nee nañ ñoom ñu jooytul leen ko ministre de l'intérieur. Assane est-ce que doxantu sax xew yi wut. non kat ma wax ñu jooytul leen. ñoom sëriñ si. déedéet. ana say preuve. ana say preuve. diglu sa téléphone. ah bon man. diglu leen téléphone man sax ay nee naa leen xoolal sos moom xalaatuma ko moom. wax ba pare ñu ne Assane li mu wax du dëgg. xalaatuma bu la neexee sax mën naa laa maa numéro nga woo ko léegi dugal ko ni ko sëñ bi jafe-jafe yi ngeen dund xaaral loolu gën a gaaw. non dama la koy paas. est-ce que dama la ko paas nii wala ma appel jox la. parce que li nga wax nii moom Assane. bu ko defee ñoom danañ la wax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund son yi wër na yàlla xaj yi sonal nañ leen lool te ñun amuñu lu dul ñoom waaw billaahi 128 léegi tëmbale naa la numéro sëriñ bi wool sëriñ bi son yi bu sëñ bi waaw woo ko dugal ko nga laaj ko yan jafe-jafe ngeen di dund ak lii Assane wax nii am na wala amul waaw ay sëriñ si dañoo sonn son yi bu suñ amuñu lu dul suñu sëriñ kii Jóob la sant de ki ma yónni okeel rek okeel rek Assane ko sant Jóob nga ma yónni sant Jóob du sëriñ déedéet yow ñan nga man pour man Mbàkke nga wax. ko ak sëriñ si laa la wax. ñoom ñëpp mboolem ñu fay nekk di sëriñ ko yori daara. waaw xeer laaj ko. ilaha illa gox ba nga koy laaj sax gox bi sax boo ko laajee ministre de l'intérieur mën na faa dem ñu jàpp xaj yëpp. xaaral génne leen. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. na ngeen def waaye sëñ bi na ngeen def. waaw kay ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. ok Mbàkke. alhamdulilah jàmm rek. ok Mbàkke na ngeen def. waaw ñu ngi sant bu baax a baax alhamdulilah. alhamdulilah son yi bu la. waaw si son bi ñu ngi leen ziar bu baax. ok Mbàkke bàyyi nañ ci jàmm rek. ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. ba fekkuma la ci kurus gi wala ci dolli rek. daa déedéet liggéey na moom. waaw ok Assane na ma jox léegi sa numéro bi ndax dafay wax ab xabaar léegi Sanju mag Sanjoogu ñu weddi ko ba tëdd ca naaj wa. waaw bàyyi. waaw nee na daal dafa am doléance bu ngeen di jooytu foofu ci Touba yéen daal maanaam kalbu yi ne foofu daal ñoo leen moytu jàmm ci mbedd yi bu ngeen di doxantu ñoo leen di dàq. waaw noonu la demee de maanaam ginnaaw geegee fu mu jotee maanaam ay guri di xaj lay doon maanaam boo xasee ban boo ne rombee moom naka nga am jàmm moom ñun dañ daan doxantu sax dañuy ànd ak donge yi sax waaye dañoo mujj sax donge yi dañ ñu xaar ci kër ga ndax nga ànd ak ko donga maanaam xaj yi di leen dàq te doo mën a daw bàyyi fa donge yi tey ñoom bu ñëwee ci daara ñu mën koy leeral donge yi te boobaa tamit loolu day xaw dee waar waaw moo tax daal xam naa ni ñu ci mën a dimbalee dañuy jël moom waaw daal ñun suñu daan doxantu xam mbedd yi dañ leen dem da ngay mujj ànd ak donge yi waaw maanaam xaj bu leen daa xam nga gees yem ci donge yi daw bàyyi leen fii xam day xaw dee waar waaw da ngay mujj obligé bàyyi donge yi ca daara bi waaw xam naa lu ñu ci mën a taxaw rek. déet kon xaji Mbàkke lu ciy pexe lu ciy pexe ñu jëlee leen ñu maanaam borom xaj yi jëlee leen ci dëkk wala ñu rey xaj yi. man nga xam naa ne ak fete laa bëgg wut lépp lu ma gis luy raam moom xam naa ne. déet sëñ bi liir yi dañuy raam de sëñ bi liir yi dañuy raam de bul def loolu bu liir yi dañuy raam. waaw dëgg yàlla moom la ak fete moom naa ko xam ne si day jaar ci yoon moom dëgg yàlla ndax man ab xaj mas damaa romb kër moom xaj bi ni mu génnee moom wut si ma moom man keroog ñi jóge ci man moom ba fi ñu waxee moom naa jël dem dégg si ndax man fan yii sax bëgg dafa jóge man xaj la mooy li ma gën a ragal. teewul xaj dañu te xaj am na daara ko dos gën a ne de daara ko dos baa ba ngay nodd waaw maanaam mas nay nodd yi xam nga xaj yi dañuy def am diiraan yenn saa yi dañuy bari waaw loolu mooy mbefelaat dafa am diiraan ñu taxaw ci buntu jàkk ji léegi paa bi mu leen gisee moom def na ay effort ba tëj buntu jàkk ji waaw waaw bu mu noppee nag moom daa tëj rajo yi ba mu sës moom xamal waa koñ mi julli si ñëpp ne nan ñëw te ku ñëw na ngeen daal ngànday xam nga loolu jàll jàkk moom noonu rek
loolu moo tax ma ne ci waaye bu neex na xaj yaa ngi ci bunt bi tamit. waaye nit Mbàkke xaj yooyu kon loolu est-ce que lii ay xaju neen la kon. sa yoo xam ne jamono si Sine Moutar wax na bu mujj wut nañ leen fi jël. waaw wax dëgg yàlla. ban gox la bu ko ban gox la ci Touba loolu xam naa ministre de l'intérieur mi ngi lay dégg ban gox la ci Touba. waaw ko tey Daaru Xadim. Daaru Xadim ca Touba. maanaam xaj yi daal may ñu jàmm sëriñ si doxantu timis après gannaaw gee. te bu dee ay grand la wala dara ñii leen romb du am ci ñoom soxla. du am ci ñoom soxla. ñu ne bu dee ay grand la yooyu amuñ ci ñoom soxla dañ leen romb nii waaw ñoom rek lañ singri. Mbàkke loolu de moom waa baax na léegi comme ministre bi dégg na ko biir intérieur ak Baye Fall yi léegi. waaw loolu. waaw taxaw leen waaw Baye Fall yi maa ngi xam naa lii moom booy coupé rek Baye Fall yi dinañ ko faj incha allah. waaw incha allah kay jërëjëf. Mbàkke jërëjëf kon Baye ba kon yow am nga ngànt man ngay jullee ci kër ga kon ba jamono neex. waaw déedéet man kay yàlla démb laa toog démb kay mooy waajal di toog ci daara ji. jërëjëf Mbàkke jërëjëf. jërëjëf. xibaaru Assane gëw ma ko woon waaye. mais alaay li jaaxal gars yi nee na xaj yi amuñu soxla ci grand yi. ak dañuy romb duñu leen faale. waaw mais sëriñ si la ñuy bañ a gis. doy na waar. laaj la xew. doy na waar. nee daa mujj paa bi doon nodd keroog daa mujj yokk rajo ba mu si neen kuy julli si indaaleen ngànnaay. kon Daaru Xadim daal nañ xam ne moom xaj yaa nga fa. loolu moom jar naa lijjanti. ay mbefelaan la ñu bindeelu. parce que lii moom garaaw la. garaaw na de. daa wax lii moom non loolu pareen saay xam nga yooyu mairie yi. dinañuy faral di parce que xaj yi boo seetaanee ba ñu bari tamit day nekk danger. moo tax pareen saay di nga gis mairie yi di jël pareen saay